ñaan gi ñaan gu am solo la goo xam ne yonent bi da koy daa ñaane lu bari nga xam ne jataay bu mu toog rek néewaana mu toog ci ab jataay ba jug daal te waxu ko ab julit war na koy bari lool. allahumma aqsim lana min xashyatika ma taxulu bihi baynana wa bayna maasik. mooy suñu boroom na nga nu sedde ci ragal la loo xam ne danga ca doxe sunu digganteeg ñu lay moy. na nga ñu sedd daal defal ñu ak ragal goo xam ne dañ la koy ragal ba ragal googu dana dox sunu diggante ak di la moy. wa min taatika ma tuballighuna bihi jannatak. nga sedd ñu it ci ak jaamu yàlla ci nangu laa jaamu nangu laa topp goo xam ne danga ñu ca jotale aljanna xéewaluk aljanna ja. wa min al yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masaiba dunya. nga defal ñu it ak kóolute yaqiin ju wér joo xam ne danañ xam mën a dund mujjug mbir yi mooy adduna na mu ñàkke solo ak bu ëllëgee suñ borom xéewal yi muy faye ak ja ci topp ci ay safaan. yaqin yooyu boo nu ko defalee dana tax musiba yi adduna yi woyof ci nun. xam nga bu la yàlla dee teg musiba yi adduna nga xam ne moom adduna yàggut léegi nga jóge fi ak xéewal topp ca muy xéewal gu sax dàkk dana tax kon musiba yooyu dana woyof ci yow. yaqin googu nag daa jafe waaye daa bokk ci ñaan gi kon nga ñaan yàlla defal la ko. nga wax allahumma matti'na bi asma'ina wa absaarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu waarisa minna. suñ borom li fekk yaa ngi ñuy dund ci kaw suuf rek na nga nu defal suñuy nopp suñu dégg dara bañ caa sikk suñuy gis bët yi dara bañ caa sikk suñu kàttan daal suñu doole bu ca dara wàññi ko nañu ko dundaale ba faatuwaale ko rek yooyu yëpp dara bañ caa manqué. te nga defal ko yi ñañuy doon suñu ginnaaw waj'alhu waarisa minna mooy suñu njaboot. waj'al sa'rana ala man zalamana. képp koo xam ne daa jug fële di ñu tooñ ëpp nu dool di ñu tooñ na nga nu fayul rek féeteel nu fa moom di nu fayul fegal nu aw ayam. wansurna ala man haadana. képp koo xam ne dañoo noonu dañu lorit na nga nu dimbali ci moom ba du nu mën a lor. wala tajal musibatana fi diinina. loolu mat a ñaan la. loolu mooy sunu boroom musiba yi nga ñuy teg yàlla bu mu dal sunu diine. xam nga musiba mu dal ci sa adduna mu gën a woyof musiba mu dal ci diine. ndax bu dee musiba mu dal ci adduna dangay xam ne adduna yàggut balaa yàgg nga jóge fi. bu la yàlla defalee ak texe nag nga àgg ci xéewal goo xam day sax dàkk boo génnee àdduna rek musiba yee jeex tàkk. léegi nag musiba yi su fekkee moom suñu borom sa diine la ko teg mu dal sa diine loolu moom mën na laa xañ àllaaxira mën na laa xañ xéewalu àllaaxira ak texee di sababu ja moo tax muy gën a metti. moo tax kon muy ñaan ne suñu borom yàlla boo nu teg musiba ci suñu diine. wala taj'ali dunya akbara hammina wala mablagha hilmina wala ghayata raghbatina. suñu borom de bul def àdduna rek muy suñu yitte ji gën a kawe nga xam ne àdduna rek a ñu tax a jóg suñuy yëngatu suñuy dal loo man di nekk rek àdduna nga ciy xalaat àdduna moo nekk sa xel ci sa waxtu yépp sa xam-xam bi yépp ci àdduna la yam sa xemmemteef yépp ci àdduna la yam yitte àllaaxira bëggoo ci dara xalaatoo ci dara. loolu yàlla boo def àdduna mel noonu ci suñuy xol ak suñuy xel. wala tusallit alayna man laa yarhamuna. mooy suñu borom yàlla boo nu xiirtal suñu kaw njiit loo xam ne yërëmunu njiit loo xam ne duñu yërëm du seet yàlla ci la muy def ñun ñi muy def lu ko neex mu teg nu ko ci xeetu loraange. njiit lu mel noonu yàlla boo ko xiirtal ci noonu mu jiitanu. looloo tax mu ne foofu doomu aadama nay bàyyi xel bu baax ci ne
lépp loo xam ne jëf na ko baa mu wax ko ñi ngi ko koy bindal, ñi ngi koy bind di ko noté ci ay téere. suñ borom ne wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. amul jenn jëf jaan joo xam ne dana bàyyi koo ci doomu aadama ci wax wala ci jëf wala ci bind commentaire lu may des na ko bindal loolu bàyyi koo ci moom notal ko ci ay téere. moo tax mu ne wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nuxrij lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu manshura. léegi nag loolu ñu koy noteel nag ci waxam yeeg jëfam yeeg li muy bind ak lépp bu ëllëgee bis penc téere bañ koy notee dañ ko koy génneel ubbil ko téere bi ne ko iqra nag iqra jàngal téere bi liira na iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. jàngal sa téere bii nga mën a xisaab sa bopp mën a xool li nga daa jëf ci àdduna. jaam bi tàmbalee jàng nag téere bi di xool di liir buy liir nag di jàng lépp lu mu mës a wax baa mu jëf ko rek baa mu bind ko dana ko gis ci biir téere boobu. dana xamit ne lii ci moom la bàyyi ko. ci àdduna rek mën ngaa wax dara fàtte ko baa nga jëf dara fàtte ko waaye buñ la ko fàttalee rek nga fàttaliku ko. téere boobu nag buñ la ko wanee mboolem loo ci gis danga xam bu baax ne lii ci yow la bàyyi ko. moo tax suñu borom wax ci suratul kahf ne yaquluun yaa waylatana maa li haadha alkitab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha. jaam bi buy jàng téere boobu ay jëfam nekk day mujj jaaxle ci ne téere bi bayilu ko dara lépp lañ ko noteel. loolu moo koy jaaxal maa li haadha alkitab laa yugaadiru saxiratan wala kabira illa axsaaha. danaan téere bi daal jaaxal na ma bayiwul tuuti bayiwul lu bari bayiwul lu rëy lépp rek indi na ko. moo tax kon mu ne doomu aadama kon war nay bàyyi xel lépp lu muy nar a wax baa mu nar koo jëf baa sax mu koy bind ci ay commentaire ak lu nu mel lépp rek nay bàyyi xel ne moom loolu ñu ngi ko koy noteel di ko bindal te bu ëllëgee bis penc daañu ko wan. maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.